nuyu na leen bu baax fan wu gudd ànd ak wér sutura ak barke jàmmi àdduna ak àllaaxira yàlla nañu ko yàlla boole defal. réew mi nag man gis naa ni ñetti groupe ñoo fi nekk mais vraiment ñaar ñi kenn ki duma ko wax dara mais ki ci des moom man dama ko yërëm bien vrai que dëgg la ku mérito ñu yedd ko la ku mérito ñu delloo si xelam la mais dama ko yërëm man dama ko yërëm torop ndax bu fekkee bëgg a am fu muy far ba fu muy féete tax na xalaatul ni démb am na ñu ngi ci tey te suba day ñëw kooku yërëm ko mooy gën yedd ko. ñetti groupe yi ñan la mooy benn groupe bi moo gën a tuuti ci réew mi mooy ñi nga xam ni gëm nañu ni cooli politiciens yi kenn ci ñoom warul tax ngay fàtte sa askan di fàtte avenir u réew mi. groupe boobu muy benn nga xam ne ñoom saa su ne li leen yitteel ak li leen soxal mooy jàpp nañ ni képp kuy sénégalais dafa war a bàyyi xel sénégalais yëpp comme ni muy bàyyi xel boppam bis bu ne ma wax ko gis nga ni ngay bàyyi xel sa bopp boo lekkee ba suur nit ku baax nit koo xam ni xolam dara ci mbaax am na ci nit ku ragal yàlla tuuti nit ku nite nit ku am jikko yu rafet yooyu même bu dajalewul yëpp te am ci yennat kooku bu lekkee ba suur xelam day xalaat ki lekkul ba suur kooku bu fekkee mi ngi xëy di liggéey di wàcc di am ay teraangam day xalaat ki xëyul gontul kooku bu fekkee tëdd jot na mu am fu mu tëdd day xalaat ki amul fu mu fanaan war a dund ku war a toppatoo sa njàng doom kooku mooy ki nga xam ni su ëppee ci réew ma jag muy benn groupe boobu ñooñu nag mu mel ni ñoo gën a néew ci réew mi. ñaareelu groupe bi mooy ñi nga xam ne ñi ngi ci réew mi xam nañ li kii xam ku njëkk kii comprendre nañ lépp xam nañ ñu noonu la war a demee mais benn jafe-jafe rek la ñu am mooy ñoom seen yoon nekkul ci keneen seen yoon lijjantiwuñ keneen ci lum ne ak ci lum nekkul ku feebar amoo lum faju moo xam ku jàngul moo xam ku liggéeyul moo xam ku amul fu mu tëdd moo xam. ñooñu dafa am ci réew mi mooy ñi nga xam ne seen bopp rek la ñuy lijjanti mooy ñaareelu groupe bi man ñooñu laa yërëm ñooñu vraiment ñoom laa yërëm te ñoom it ñoo ma tax di wax tey ñetteelu groupe bi mooy ñi nga xam ni xamuñu ñoom lu xew moo xam nag dañoo yor seen làmmiñ di wax moo xam dañoo noppi moo xam dañoo jotul ci information yi moo xam sax réew mi da leen a soxalul moo xam dara ñorul leen moo xam noo ko mën a tuddee. mais ñoom xamuñu lu xew day am boobu groupe dëgg la jar nañoo yërëm mais yàlla mooy def loolu ci nit dafa am ñoo xam ni mu koy waxee bis bu ne boo leen bettee sax laaj leen seen tur duñ la ko wax yàlla xam na ko mais looloo sob yàlla am na ñu ko def ci ñoom mais ñaari ñi ci des nag ñaari groupe jikko rek moo leen wutale kenn ki moom li ko soxal mooy toujours li mu yéene boppam li muy xalaat ci boppam li mu bëggal boppam moom da koy bëggal ñépp kooku mooy nit ku nite ki ci des xam na li kii xam lépp mais nag moom boppam rek moo ko ñor moom fi nekk moom ay mbiram a ngi dox te lépp luy taxit ay mbiram dox bu fekkee loolu ay bakkan dina ci rot yoonam nekku ci lépp luy tax ay mbiram dox bu fekkee am na kuñ ci war a tëj yoonam nekku ci bu fekkee am na kuñ ci war a yàqal liggéeyam yoonam nekku ci bu fekkee war nañ cee salfaañe droit yoonam nekku ci bu fekkee war nañ cee toroxal doomu aadama yoonam nekku ci moom li yoonam ne mooy moom na mbiram dox ak mbiru ña ko neex dox groupe boobu nag tey lu yàqu ci réew mi ñoo ko yàq kon bu ñu waxee réew mi Sénégal am na crise des valeurs ñu ne jikko yi moo téye réew mi moo ko safaanal ñi amee jikko boobu ñoom ñoo yàq réew mi li xew démb nii waroo ko àtte ci lu mooy xàjjale dëgg ak fen man lu ma soxal la mu koy wax sa biir wax toujours mooy xàjjale dëgg ak fen bés bu ne ma wax ko jëmmi Macky Sall waruñu ñor jëmmi Ousmane Sonko waruñu intéressé jëmmi Khalifa Sall jëmmi Barthélémy Dias jëmmi ku mu doon sa jëmm sa personnage yow waruñu intéressé li ñu war a intéressé mooy réew mi ci yow nan nga def ak réew mi ci wàllu dëgg muy wàllu justice ci wàllu économie muy wàllu koom ci wàllu ba
ba pàcc yi ci réew mi yëpp nga xam ne mooy tax réew mën na ci jàmm nan nga def ak moom ci jëf ci wax ñu mën ko natte nag ci fi nga jot a jaar ak réew mi ci fonction yi ñu la joxoon ak taxawaay yi nga amoon mën a amee ci yow yaakaar bu ko defee nag loolu moo ñu war a intéressé ci yow ngir protéger suñuy valeur ngir protéger suñu avenir ngir protéger mbooleem kuy sénégalais lii am démb vraiment képp ku ko rafetlu man jàpp naa ni doo doomu aadama doo nit képp ku ko rafetlu mënuma laa jàppe nit ku am xel mais mënuma la considérer ci nit ñu baax ñi mais aussi mënuma la considérer ci ñi nga xam ne bëgg nañu seen réew mënuma la ci boole li am démb man képp ku ma dégg sa gimin nga di ko rafetlu wala ngay manifester sa mbégte wala nga jàpp ni da nga am ndam ngir dafa am ko ci àndal li am démb neex la sedd sa xol képp ku ma dégg ngay wax lu mel noonu bis naka keroog bi ma ko dégg ci sa gémmiñ dootuma la considérer doomu aadama dootuma la considérer ku am xel dootuma la considérer nit ku baax damay jàpp ni ku la yiis amul te fépp foo ne kër goo ne lu fa yàqu yow la koñ boo ne lu fa yàqu yow la mbokk goo ne askan woo ne lu fa yàqu yow la ndax jikko ju doy waar ak ju doyadi ak ju yiis mënul romb rafetlu li am fii démb kon nga déggee ci ni bul xaajale ngir fii laa far wala fee laa far xaajaleel ngir dëgg ak fen lan moo ciy dëgg ak lu ciy fen nan la mën a nekkee nan li waral coow li yépp li waral coow li rek ci ngay dellu source bi à la base fondamentalement dem ci Mame Mbaye Niang moo plainte Ousmane Sonko pour diffamation nee na daf koo waxal lu amul ci réew moo xam ni y a de cela depuis 2000 il paraît que 2017 ba tey fekk na loolu ne fi ñu di ko waxtaane Ousmane Sonko loolu mu wax mais moom ku mu nekkal moom Mame Mbaye Niang di Amadou Ba boo ko déggee ci biir waxam nga mën cee déggee ni dossier bi am na waa dossier bi fuité ban dossier la kon mooy dossier bi nga xam ni moom moo takkal Mame Mbaye Niang ñu bëgg ñu gëmloo ko nag que rapport la boo xam ni jotagul noppi pour nit mën ci wax donte am na maanaam tudd ko pré-rapport mooy këyit goo xam ni mi ngi nekk en procédure këyit goo xam ni maanaam mi ngi nekk ci war a dajale yi mu war a dajale ngir mat lu jiitu muy mat ba ñu war koo signé ñi ci signé ñëpp war koo signé ñi war a dóor kase ba këyit gi génn loolu moo amagul waaye këyit gi nag mi ngi nekk ci di dajale yi koy tax a mat am na moo waral Amadou Ba wax ni rapport fuité na li fuité mais baatu fuité mooy loo xam ni senn na mu ni rapport bi senn na te kooku bu fekkee am na ku mu gën a jege du Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang la gën a jege am na loo xam ni ci réew dafa ruslu ndax lan jikko yu doye di kese nga jóge ci loolu nit mën ci bind livre la ci bind ci livre cité Mame Mbaye Niang direct leeral ci ne ni ñu ko tëralee dina xaw a lëj pour sax nit ñu mën ko expliquer pour mu comprendre waaye coow li yoonu lekkukaayu xaalis la buntu la boo xam ne kuñ ci bëgg a def millionnaire ba milliardaire dinañ la ko def buntu la boo xam ne dinañ ci def nit millionnaire milliardaire te topp ko ba xam ni kii xaalis biñ koy jox nii xaalisu réew mi la du yomb expliquer ci lu bari wéral saxal ni Mame Mbaye Niang lii ñu koy takkal am na livre la bind yaa ngi mën a imaginer Ousmane Sonko dafa wax lire pré-rapport am koo xam ni moom dafa bind ci texte cité tour direct muy Mame Mbaye Niang ñaareel bi am na keneen koo xam ni moo gën a jege Mame Mbaye Niang que Ousmane Sonko moom tamit bind na ci muy ñaareel nit bu ci bind moom it confirmé ci lu wér ni takkal gi ñuy takkal Mame Mbaye Niang ci mbir mi am na muy ñaari nit loolu ci diiru ñetti at mu xew fi wëlbatikuwaat télé yi di ko waxtaane ci débat yi moo xam ci lu mu doon rajo yi di ko waxtaane journaliste yi ñépp ne ci mais ànd ak loolu lépp
kenn nit wax ko ñu ni kooku la ñu bëggul mu wax ko na ko ñëpp wax mais bu ko kii wax loolu sëñ bi est-ce que tege na ci dëgg loolu est-ce que tege na ci dëgg lu nit sañ a bind ay nit sañ ci bind say waaye bopp wax ko saxal ko journaliste yi traité ko ci débat yi ci rajo yi ci télévision yi ñu bind ko ci journaux yi ñëpp di ci wax ay at benn nit xëy moom tudd wax jooju ñu ni d'accord ñëpp mën nañ leen a may ñu tudd ko waaye moom Ousmane Sonko amul droit tudd ko kon dañ koy porter plainte lii yow mi janoog man di ma déglu seetal sa diggante ak sa borom xool ndax dëgg la ndax lii teg na ci dëgg bref bal boobu mais bala ñoo lijjanti ki nga xam ne dafa wax ni am na ku ñu tuumaal wàllu xaalis ñu nekk ci dëgg la wala dëgg mais am na fi ñoo xam ne tuumaal nañ leen wàllu xaalis te ñëpp xam nañu dëgg la kenn werantewu ko rapport bi ci mujj jël ko bu Covid 19 bi ñu topp ko saytu ko xool ko ba cité ay ministère cité ay njiit ci réew mi ni ñii lekk nañ suñu xaalis boobu kenn werantewul ndax am na ak amul waaye léegi bala ngay topp nit koo xam ne dafa wax loo xam ne da nga nekk ci li mu wax am na wala amul te fekk na nga bàyyi fële koo xam ni moom wóor na la ni li mu wax am na nangu nga ni am na ñu tuumaal ci alalu réew mi ka lekk nañ ko bu dee dëgg la tax a jug kan nga war a songu ay mbiram mais ki leer li xanaa ki nga xam ne moom wóor na la ni lekk na alalu réew mi te du benn nit du ñaar noonu nan la yoon mën a bàyyee ñooñu topp leen dem di daw ci ginnaaw koo xam ne nee nañ moom dafa wax benn rapport boo xam ne dañ naan am na wala amul lii bu fekkee lii mën naa tudd dëgg mooy la ay waay sëñ bi lii nañ leen seet yàlla ci li ñuy def li mënul nekk dëgg kon nga xam ne ñii dëgg taxu leen a jug kon kay li leen tax a jug lan la mooy bëreeg yàlla dafa am rek lu yàlla dogal loo xam ne mënuñu ko nangu mais am na lu gën a garaaw loolu lu jar a ba xel mooy lan gis nga yow mi nga xam ne tey kontaan nga ci li xew démb ngir dafa am koo àndal ku dul Ousmane Sonko moo xam lu tax nga ànd ak moom ak noo ko gisee yow li tax bokk na ci li tax nga jare yërëm mooy déjà yow xamoo li xew ndax lii di xew ci réew mi di daw depuis ay at ci diggante président Macky Sall ak président Ousmane Sonko lii di ci xew bu fekkee sam xel ci sa xalaat mënulaa may nga xam ne lii du mbiru Ousmane Sonko mbiru nooteel la mooy dafa bëgg xëy am ku soppi réew mi jële ko ci république yóbbu ko ci royaume muy président Macky Sall doxalin yii loolu la wane te mooy xëy rek ni dinaa mettre opposition bi ci seen plus simple expression opposition bi moom dinaa leen noote fexeel leen ba kenn dootu fi dégg Sénégal opposition moom moo ko wax ci gémminam jaar fi mu jaar ak Khalifa Sall jaar fi mu jaar ak Karim Wade ñëw toftal ci Ousmane Sonko te lépp fekk la fi ngay borom xel te xàjjale dëgg ak fen ñor la nga war a xalaat kon kii lan la bëgg moo war laa may nga xam ni kii li mu bëgg du moom ak Ousmane Sonko rek day bañ keneen ku taxaw ci réew mi di feeñal dëgg ak fen day bañ ko taxaw ci réew mi di saytu koom-koomu réew mi fu ñu koy def fu ñu ko deful day bañ ko taxaw ci réew mi di lijjanti ak ay sénégalais yi seen alal jot guñ ci war a jot bàyyi di ko jox waa bitim réew bàyyi di ko séddale lenn ci réew mi bañ ci des et cetera yoon tëdd gu ma ñàkk tëddee njaaxaanaay ak yu ni mel kon kii li mu jëfagum ci ay jëf ñu gis ko ci ay wax ñu dégg ko nga war cee mën a comprendre ni kii kat du Ousmane Sonko rek ko tax a jóg su noppee ci Ousmane Sonko gis nga yow mii di farag moom ci li mu ne yow mii di farag président Macky Sall ci li mu ne moo xam yaa ngi bokk pouvoir moo xam yaa ngi nekk opposition moo xam partie civile la sénégalais simple nga lii muy teg ci kaw Ousmane Sonko bu noppee ci président Ousmane Sonko ci sa kaw la jëm ku gëm baax na ku gëmul baax na mais mi ngi suñ kanam ku gëm baax na ku gëmul baax na mais mi ngi ci suñ kanam parce que waa ji dafa am lu ko tax a jóg mooy bëgg a taxaw ci kaw réew mi yilif ñëpp di buum mi loolu koy firndeel mooy su mënee dem ba taxaw ci réew mi ni moom biir njabootam amul ku ko ci doy te opposant bi it gisul ku ko ci doy ngay xam ni kon moom àgg na ci jàpp ni ñun amuñu xel amuñu xalaat ñun waruñu tànnal suñu bopp te ñun ñoo xëyoon fal ko te moom nee na léegi moom loolu mu wax mooy firi ni kon léegi moom moo ñuy tànnal njiitu réew kooku fan la àgg ci xeebeel ci xeeb gu
te li ci gën a doy waarati nag mooy ñi doon jiñ Ousmane Sonko que dafa violent nitu ay la nitu coow la Ousmane Sonko mois de mars ak tey ñaata yoon lañ ko fi tooñ ñaata yoon lañ fi salfaañe ay droit am ci kanamu sénégalais yépp ñépp di ko gis ci bët di ko digg ci nopp mais si gars yi ragal leen yàlla ci la ngeen wax. léegi nag ñu ko doon jiiñ que dafa war a wuy ji dafa war a wuy ji dafa war a wuy ji biñ ne suba la mu def annonce daf yëgle wax ni moom dina dem wuy ji ay nag soppeem ak ay nitam ku ci yàlla dogal nga féex am jot nga ñëw teewee si ko simplement parce que audience publique la yoon moo maye loolu sart ndayu réew mi moo ko mayee am na ci droit ñi fi jaar ñëpp ci wàllu politique dañ ko doon def ñëpp dañ ko doon def di dem di wuy ji ànd ak seen gàngoor ñu dem wuy ji yoon moom amul problème ak Ousmane Sonko bu dul lan moo tax waa ji di gën a fés saa yu xëyee di gën a am doole te moom kat yëgul ni moom moo ko gën a may doole saa yu xëyee moom moo koy gën a fésal kon waroon na xalaat ni bi ma ko dalee xeex ba tey saa yu xëyee di gën a fés xeex bu ne xeex naa ko saa yu xëyee di gën a am doole di gën a fés kon war naa xoolaat ban xeex laay xeex ak moom ban anam waaye nag li Olof waxoon rek géwal bu reppee ci xare lu mu jiñ xeeb moom daal na dox comme benn simple Cheikh Diagne buy dox kenn bañ ko topp kenn bañ ko lijjanti waaye nag comme mi ngi dox te fu mu taxaw lu waaye doon def ba ko dikk di saafanteeg moom di ko wan sa cofeel loolu la munta nangu moom ba jaral na ko muy tànn fu muy jaar ak fu mu dul jaar mais ku war a ñibbi këram te day ñibbi këram muy citoyen sénégalais am droit bi ñépp am lan moo teree nga bàyyi ko mu jaar fi ko neex dem moo leen yéen ñii tey di politique ni moom képp ku ci génnoon tey mbooloo ma mu topp la nga jël mais ku ci génn mbooloo topp la muñal xam ne yàlla joxu la ko mais yàllaa ko defal moom ku ci woote wala ngay yëgle fooy dem mbooloo topp la nga muñ moom bu ko yëglee mbooloo topp ko yàllaa ko defal moom mais jeex na léegi nag moom ñu ni moom toujours mooy taal ay moom nitu fitna la mu génn di ñibbi mbooloo mi biñ ko toppee ànd ak moom jëm këram ban fitna moo ci judd dëgg la mën na ma wax circulation bi xaw na ko téye tuuti mais quel est le problème fii bis bu ne ñu téye fi circulation ci yu gën a ñàkk fayda yooyu ci yu gën a néew yooyu te bis bu ne yéen a ngi téye circulation yi mais bàyyi leen ko mu dem ci jàmm lu mën a xew circulation jàmm ko gën téye circulation bi lu mot 1 heure de temps te bakkan du rot alal du yàqu violence du am ak circulation bi daw ba noppi te dangaa bëggoon rek nit ñi dem doxi seen soxla nga mujj créer fitna ak coow te circulation yi ba noppi créer waat fitna ak coow yàq suñu xaalis mën cee indi jëye ju ne ban moo gën ñaar yooyu kon naafeq rek mooy wax yéen nii dafa am loo xam ne gor boroom xel nit ku baax ku amee jikko yu rafet mënu ko wax tali mbedd yépp sénégalais yépp war cee sañ a jaar deful lu ko fa war a teree jaar waxul lu ko fa war a teree jaar ngeen ni moom du jaar ci kaw day jaar ci biir tunnel bi te même bu fekkoon sax da ngeen ko bëgg a jaarale ci suuf mais li ma gën a soof foofu sax mooy wor daf ci am moom nee na ci suuf dalul xelam parce que njort na ne am na lu fa tegewul yoon yéen ngeen wax ni na fa jaar yéen a garanti sécurité mais yéen même pour ngeen néewal ko doole sax da ngeen koy wor foofu wor daf fi feeñ na ko Sénégal yi mais ndek ay pexe la pour tas ful bi ba ful bi tas ñu mën ko récupérer moom néewal ko doole pour feeñal lan pour Macky Sall moo taxawoon ni li fi amoon du fi amaat pourtant le président mois de mars dangaa dem ba sa police ak sa gendarmerie ak sa mbooleem loo am seen doole jeex nga dem ba mboolem ko ànd ak yow commencé fitam dem ku ne commencé ut fu muy làkkatu di seet fu muy jaar bi nga demee ba sa pexe jeex da nga interpeller kilifa diine yi ñu yëkkati seen kàddu nga soog a am jàmm keroog réew mi jekkoon na la trop keroog patriote yi jekkoon nañ la keroog sénégalais yi jekkoon nañ la keroog kujje gi jekkoon nañ la intervenir boobu bu ko kilifa diine yi deful woon kon kenn waxatu ko ñu jóge ci nga taxaw yow ci sa gémmiñ ñëpp di ko dégg nga ni dégg nga sénégalais yi
ñu foog ni da nga ciy jànge nga jóge ci yow toog diir nga ne li fi amoon dootu fi amaat jaar teg ko ci fan doole pour am te daf ko war te daf ko ne jaara ci suuf Ousmane Sonko bañ a xëccoo jaar ci suuf dinañ garanti sa sécurité mu jaar ci suuf dugg ci terrain bi ba war a génn lacrymogène yi jolli tell ñëpp di ko gisandoo ba ful bi tas nga ñëw song oto kon muy wane ne yow da nga wor déjà kon yow jaarloo nga ko sax ci suuf yow yoon te yow yoon mi ko jaarloo ci suuf sax ndeke da nga ko jaarale ci suuf ngir di moom wootewul mbooloo démb wootewul riposte bi muy ñëw foofu néewul day xeex néewul nañu déedéet dafa ne dina dem wuy ji ci jàmm mais nag comme c'est public ku am jot bu la neexee nga ñëw malgré loolu lépp bi nga ko jëlee ci otoom la moo tax yóbboo ko li la teree nelaw mooy jàpp ko tëj ko xañ ko mu bokk 2024 pourtant jàpp nga ko ba noppi te ñemewoo koo tëj da nga koo jàpp yóbbu kër soo ko defoon soo ko jàppoon yóbbu ci kaso yi léegi bala muy am 30 minutes nga gis li xew ci réew mi xam nga ko calcul yooyu nga xam moo tax bi nga ko jàppee da nga yóbbu këram kon ana doole ju fi waay di jaay jurul ju yàlla amu fi kenn am doole muy suñu borom kenn amul doole ku dul suñu borom yoroo doole loolu dañ ko war a gëm noppal suñu bopp léegi nag toj ngeen veeru otoom dajji porte otoom jël ko par force jaay ko doole jang-jang yóbbu këram wëlbatikuwaat mu bëgg a génn dox ay soxlaam ngeen ni du dox ay soxlaam ba tey yéen a ngi jaay doole amul problème mais léegi xam nga lan moo ci war a nag doon suñu jàngat xam nga lan la mooy léegi moom arrière na ba sonn ngir jàmm te lu muy gën a arrière ngeen koy gën a sës ci miir bi ngir néewal ko doole wëlbati ko waat jaar ak moom fi ngeen jaar ak moom démb ci néewal ko doole ci injustice mais lan la mën a jur démb day bi muy dem wootewul riposte dafa ni rek ay militants ay sympathisants ñi ànd ak moom ak waa Pastef ku yàlla dogal nga féex nga ñëw waaye léegi su ngeen ko woowee beneen yoon mu xool ci li ngeen def démb woote riposte ñaanuñu ko yàlla nag waaye bu amee yéen a ko defloo bu amee rek na ngeen bàyyi xel ni yéen a ko ci poussé yéen a ko defloo te mu doon loo xam ne nag la cay juddoo bu judduwaatee maari day taali ñaanuñu ko yàlla mais ragal naa mboolem ku doon wax ngir parparloo di wax ngir sa intérêt bopp di wax te seetoo sa diggante ak sa boroom di wax ngir yu mel noonu su boobaa nag na nga jël sa responsabilité mais it mbooleem koo xam ne yaa ngi fekke lii démb di kilifa am baat ci réew mi moo xam kilifa foo kilifa yoo te waxoo ci te gis ne ñi ngi tooñ nit di ko néewal doole te waxoo ci sa yoon nekku ci te ki ñuy tooñ di ko néewal doole mu wóor la ne yàlla am na lu mu ko defal am na lu mu ko jox ba sax ñenn ñi ci yéen mu commencé leen a yéem nga noppi waxoo ci ba ñu àgg ca foofa nga la bul wax kon nag kuy wax am na loo war a wax képp kuy kilifa am baat ci réew mi lii nga gis ko waxoo bis bu yàlla dogalee li ñuy bañ ñun ñëpp am mu ñu àgg ca bu kenn na génn wax te xam ne kon kenn ku ne ci ñun am nga ci part de responsabilité comme defoo ci nag sa taxawaay la cay juddoo ñun ñëpp suñ loxo nga ca biir tooñ baaxul fana gudd ànd ak wér sutura ak barke jàmmi àdduna ak àllaaxira yàlla nañ ko yàlla boole defal ba beneen yoon incha allah